digel du bëgg jubalal yalla defal ni khadija maktum prod mak mu bëgg jubalal yalla defal ni abubakar maktum prod ndaw lu bëgg jubalal yalla defal ni ali ibn abi talib maktum prod kilifa kuy wut ko mu roy yonent ban ci kanam maktum prod di chaîne bu len di wéttel ni ci njangalé mak ni ak bép actualité ci réew mi ngir dara bañ len ci rëcc gaaw len abonné ci maktum prod bi moy sunu logo bleu blanc la xamé ko bu baax maktum prod assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hasan bulluga man la sarak ñu di ko wax ibrahima ndjay balla ngeer ñu lay nuyu di la ziar bu baax te di la ñaanal jam xamna di sakku ci yow itam ñaanu jamm ak fanu gudd di la ko ñaanal mu melne dama deggon ben question bo lajone sama papa ci digeunte waxu serigne cheikh ak serigne mustapha pour melne don ko laaj dal ñom ñaar seen ñaari wax ci ki ne gis na suñu borom ci fan yi ak ki ne yalla kenn du ko gis ah ma ñewon ak yow nak pour fa zakir inna fa di zikra ndax say zakru man yakhsha waye way te jenn bo ala salis yasla naral kubra yalla ci yalla musak mu melne nitu yalla bu waxe xam fami waxe rek mo gën bu lolou mënul am nak nopi ci ndax waxul liman yajhalu at-tariqa sumtuka khairun min difa'ika an qutbin mada zamana bi ci dess moy kenn ku nek fa ngay waxe nga xam fan lay waxe bo bo ci mone baxé nga baxé ci te bañ ca yaqko ndax serigne cheikh limu wax kenn gënu ko deg serigne mustapha limu bindi kenn gënu ko deg serigne mustapha te xeyna ci ñak gis yalla wax na ci bind na ci ndax la kinna zatuka la tura illa kama tantaku khurba jalaliha al-a'lam lolu serigne cheikh ko bind waye dafa am lo xamne day tektale ak ñak xam te itam day ruslo kilifa ci njabotam ci moy ben waxin bi wala ben jefin bi te it bokku na ci safane waxu serigne cheikh ak waxu serigne mustapha moy ñak xamne deggolen ñom ñaar ñep bi ci dess moy ki mi ngi wax ci gis yalla ci jakarlo la mana man te bobu serigne mustapha mo ci ñeuk dik budé deglu nga waxtanu ba mu jeex cha wala ma jaa musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuri ilayka qala lan tarani walakin anzuri ila aljabali fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa qarra musa sahiqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa anna awwalul mu'minin serigne mustapha neena budul won ak leeru yonenti bi du jog kon fami waxe xam fami waxe rek moy meuna tax nga dekk bi ci dess moy ñami waxal itam dafal de leena nampalon ci haqiqa ci lu jitu waye waxul ak ñi nga xamne dañuy xol rek nuñu degge ñom motax fala ma fatasha ahlul fikri ala ma qalahu ahlul kashfi falam yajiduhu fi dairatihim qalu hadha kharij an ash-shari'ati kon waqul liman yajhalu at-tariqa sumtuka khairun min difa'ika an qutbin mada zamana te budé jang nga histoire ben borom xam xam señu la dak gis yalla ci nelaw delul ci izal madawi bi jangal muhammad ibn anwa bi jangal cheikh ahmad at-tijani sharif al-fatimi nga xamne limu xam lepp yalla ng koko defal ci gis yalla ci nelaw kon ya munkiran li kalamin qalahu tafasi wa nahiqan ka himarin mubqidan tafasi ala taqaqta min ilmin wa ma'rifatin min qabli inkari ma qad qalahu tafasi furu'yatu llahi fi nawmin fajaizatun aina al-arab fi ma qalahu tafasi wa qalahu al-hanbali wa khayruhu falamma zala tura munsifan iz qalahu tafasi kon bokku ci ciowli xam li xew ko gën te ñun ñepp ay mbokk la te rusna gis yow ëlëk dajje ak yow ëlëk di ñak sikki bi ci dess moy al-hurr hurrun ma lam yatakallam gor gor la li feek waxul waye bu xasse wax nak di jam ni ñepp kon lu ci man di am nañ ko jital ci xam xam tek ko ci teggit tek ko ci yar lool lay ñaanal sama bop lool lay ñaanal ñepp te ku señoon nak bo dajje ak sa mak wala sa rak wala sa mbokk wala sa doom boy da nga sikki te lool nak yang ko mané ci li ngay wax nga tek ko ci xam xam tay jël li ngay wax tek ko ci xam xam dana sagal sa kilifa ndax dana tax ñu xamne sa kilifa kat jangal na la dana tax ñu xamne sa kilifa kat jangal na la ah li serigne mustapha waxon nak ne serigne abdou neena am na ño xamne buñu naré wax jarna ñepp kutisi pour ñu nopi maktum prod kon yow mi non bi téta sa xol réré tax nga sax ci ngeelam boy xalaata wax ci ndawal yalla luy safan ba ci mom té nga bayyi mak ki ma gëm doy ma sekk ci doxalam xam xamam bi dal sama xel may taxerlu ay ndigalam ay mayam di dem té du dal ay nonam di way digalam muy bëral ci ñom lu féral ay bakkan yu sax ci lëndëm
al munafiquna yadul yaw sax direram biram ngir beutum geureum banu dul xole gor su yalla geureum maktum pod gor sa moy ka sax di doxal ko leerem te tag fitam sampi dara ken du ko fil mustafa si mo di turam mo selal te xam di setal lay dilim ci xol bu landam daw bakan ba ken du ko sol ay alal yu tax mu wedam xam xamam ba leer di jubal ay ndawam di roti fa mom ay nonam di wax tereewul muy doxal waref ko ci mom tal bu yalla nar beug tal ka taxaw tana du fi am tal ba am bo ber te taxul nga bayyi nan dana fay teng leer lu tay ba ñeere talu yalla af du ko fay teng ngoy te xamne raxul lu ndariñ ci dine ci tay pharmacie al maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara ta pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère rek estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gu new katan yow mi amé diabète bul ko wajj gawol djokko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara gawol djokko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan bu ngeen djokko wi ak pharmacie al maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek ubbe kup genn ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la nuru